mu jóg yafal sama fas wi génn sax jotagul te bis ba may génn saa fas wi asal jotagul ba ñuy taxañ asamaaw ak suuf si teg ci barab ba noppi jàpp siraatit samp nag taxawal boobee la génni ko takk ak war asal soog a jot kuy génn léegi fasam bul génn yow yafalal kuy génn kay feeña kay feeñoo ka feeñali yëf nëbbul te nëbbu sa yëf as góor du fesal bu ñëpp teewee di xoolee kay jaloo ka taxaw ñuy feesa jëf yëpp loo am ñëpp xam ko asal bul bëgg yow ku la xam bul wut ku xam sa jëfit ki ngay jëfal mi ngi lay gis loolu doy na xamal bu ñëpp noonu yaa bari jëf yow te yàlla gisul sa jëf ko nit du la faj lëf sellalal te jubal bu ñëpp noonu amulay jëf yow te yàlla gisit sa jëf ko nit du la tee am añ bu sedd sa xol bul dof fexee la juboo ak yàlla yow bu rafet ak tab sëriñ yi ndigal kat moo di ngeen ji ndigal wutal ci àddina ab yóbbal bu doy fii sa xol kuy tukki day fexe yóbbal doora dem tubayul ku yow day walawal yóbbal bu doy fii xelam mu teg ko nag fi wetam buy tukki yóbbu ko jël ku yewwul du walub yóbbal xelam du ko jot day wax ni dem jotagul yóbbal bi wal ko jotul ba ndaw la yàlla yabal xëy rekk woo si ko bis muy waaru naa defewoon naa woote sax jotagul